ñoo di ceeg Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca jàngalekat ñu dagg seen salaire terewul dal xeex bu nu sungu ci réewum Sénégal ñu dem ci wajeex takk la lay wax ni Les Échos yéene kaay na ñoom jàngalekat yi kay nee nañu daal donte nag mer nanu terewul seen xeex bu ñu sungu Sénégal dañ ciy dem ba mu jeex takk la lay wax na sës de nee nañu kon dañ ci ne ba mu sës ndax waa GV daal nenu donte nag mer nanu ginnaaw jëfuk nguuru Sénégal gi lée nee nañ kon xeex bu nu jàpp ci réew mi daal duñu ko bàyyi déedéet njiital Sures ne seen koppar yu ñu dagg nag laa lay wax ni lii lépp daal mesure bu ëpp la te tegul ci dëgg tegul ci yoon enquête yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg ñoom syndicalistes yi daal nee nañu li leen nguur gi bëgg jaay ginnaaw kaddu premier ministre yi barki démb Ndiaye ci assemblée nationale daal du jàll léeg fa yéene kaay jox kaddu gi ndongo Sarr mu naqar bu baax a baax revirement yu premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw salaire u jàngalekat yu dagg ci Sénégal laas ne ñoom jàngalekat yi daal waxtu wi ci nen la ñu toog rawatina kon jàngalekat yi fare ci Pastef donte nag li am daal neexu leen ba tax ñu ngay woote dialogue waxtaan gu rëy diggante jàngalekat yi ak nguuru Sénégal gi lée Tribune yéene kaay ne en tout cas Sénégal daal waxtu wi daal njàkk luy bax la fen seddul de ndax front social bi kay ñoom ñëpp sotti safara dëgg ci ko Sonko yëgle kaay bi ne déggoo ma de mouvement syndical bi kay waxtu yi kon moo jax-jaxi woote kon mobilisation gu rëy ci kanam premier ministre Ousmane Sonko ñax ñoom liggéeykat yi nee nañu kon li ñuy def lépp yoonu syndicalisme bi daal moo leen ko may Walf Quotidien malaise social kay moo amee ci réew mi lée ginnaaw préavis de grève yi nga xam ne kon mu ngay jalaañoo ci réew mi ci secteur transport ak ponction salaire yi am ci réew mi ñoom jàngalekat yi nag nee nañu daal ginnaaw timbaxu nguuru Sénégal daal dinañ ko rimbax ndax duñu bàyyi lii mukk mu sedd te li gën a doy waar ci mbiri sunu doomi daal di élève kon la yet bi na dal seen kaw lii laas ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ndogalu mu woote ni ki tey ji daal am na ay député ak i maire yoo xam ne kon nee nañ seen tànk daal duñ ko fa teg duñ ca dem de yëgle kaay bi ne féewaloo gu rek moo am kay ci invitation président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ca palais ba ndaxte am na ay élu Pastef yoo xam ne daal nee nañ kon duñu lang ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki tey ji ci ndogu gu mu woote ca palais ba l'évidence ne am na ay élu Pastef yoo xam ne kon dañoo boycotté Diomaye ndax député Seynabou Yacine Samb député Cheikh Bara Ndiaye ak député Cheikh Omar Bamba Diop ak maire bu Suel Fally Baldé ñoom ñëpp nee nañ kon seen tànk duñ ko teg te ji daal ca palais ba force bi li am kay waxtu wi ginnaaw ndogu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca palais ba li nag kon moo nar a gën a indi kon féewaloo dëgg la lay wax ni ci majorité bi diggante Sonko ak Diomaye pointu yéene kaay ne mbaalu kay duñu jëm ci guerre diggante pro Sonko yi pro Diomaye yi te li am ci invitation ndogu président bi daal moo koy firndeel njiital forum du justiciable ci tribune yéene kaay ne jamono joo xam ne jàngalekat yi kon ñu ngay woy di sàkku nekkin gu ñoŋ ci seen bërëb liggéeykaay yi jamono joo xam ne inspecteur des impôts et domaines yi ñoom ñëpp ñetti weer yu nekk kon ñu jot ay millions yu bëri ci fonds commun yi yëgle kaay groupe des médias bi ne waa gëm sa bopp nee nañ kon dinañu saisir cour pénal international ginnaaw Fatou Abdoulaye Ba étudiant bi ci UCAD tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ak i naataangoom daal nee nañu danañu saisir kon organisation internationale yëpp yi xeex ak yelleef doomu aadama yi te daaxuñu amal tournée ci mboolem këru diine yi ci réew mi la rawatina ñu doon xaar ñu criminaliser borom ñaari tur yi ci réew mi te ba tey ji daal fara daal di xëddeen l'observateur ne loi bi nga xam ne kon mooy modifier article 319 bu code pénal bi am na kon lees waxul te texte bi lépp yóbbu nañ ko ci assemblée nationale ministre Moussa Bocar Thiam teel député yi di sëgg ci mbiram ginnaaw coowal mbasum covid-19 bi daal tollu ci kawam moom ministre communication télécommunication ak numérique ci nguuru Macky Sall kon ne saisir na conseil constitutionnel saisir haute cour de justice saisir procureur général ba ci président cour d'appel ndaxte ne kon toppam gi jëm ci assemblée nationale daal violation dëgg la laa wax ni ci constitution bu assemblée nationale gi lée le Quotidien diggante opposition majorité bi ci assemblée nationale daal neexul te nag gars yi ne lu ji njaak El Malick Ndiaye Bourba Djolof président assemblée nationale daal mooy jàkk pointu yéene kaay ne pataaru ministère de la santé ginnaaw cool softikeer gi jële ci réew mi Sénégal gi la li kay moo tiital dëgg laa wax ni daal waaye jëfandiku jigéen yi jëm ci service hygiénique yi laas ne maire bu Palmarin Singhi Sarr kon daan nañ ko ñetti weeru kaso yu mu dul tëdd ak alamaan bu toll ci 10 millions ndax daa waxal mbébatu Jean Massim Ndiaye daal lu ñu deful ginnaaw cool suuf gi jële ci Palmarin force souveraine ne kon musiba dëgg kon moo am ca Daara Jolof ndax benn camion moo fa mbëkk benn élève mu dee mais da ngay seet loolu rek doy na waar de